léegi nag góorgóorlu leen te dimbali seeni sëriñ ci seen doom yi fexe ba salin alquran doom joo jàngal bu nee baa ñu jéggal ko bu nee siin ñu jéggal yaayam bu nee miim ñu jéggal baayam kon nañ leen góorgóorlu loolu lépp ay bonus la yoo xam ne buñ ko rate daaraa ngi sa wet amul fay dara jàngale gratuitement góorgóorlu leen bu baax a baax ku toll ci jàng ngeen nga ko ci mu jàng soo ko deful bu ëllëgee bu màggee dalay xarab dong nañ leen góorgóorlu ci loolu bu baax te bàyyi xel bu baax message yi fiy jàll te ñu koy fexe jàpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu maa ngi jégalu bu baax a baax. Amar yàlla na nga fi yàgg lool te wér sëñ Mbaye Amar yàlla na nga fi yàgg lool te wér ñu ngi lay xoole seexu naa Cheikh Mouhamadul Misbah Sëriñ Tuubaa nag dafa doon wax ne bala ñu may xam ku may tudd nit su ma sañoon yomal xiyaam di tey bañ jël siraat gàcc ko ci kaw jahannama dañ ne géej gi dafa yaatu te ñëpp xàcc damay bàyyi rek ñi ci des ñu wax seen wàll wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim rabbi inni a'uudu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al-mursaliin sayyidul arabi wal ajam sayyiduna muhammad ibni abdillahi wa ala aalihi wa ashaabihi wa kulli man daa bi daawatihi ila yawmi diin bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi tàmbalee suñuy wax ci tudd yàlla suñu boroom musulu ci seytaane julli ci yonente bi yàlla bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyoo te jiital ci nuyoo bi suñu kilifa di kilifa mbooleem yoonu murid muy Cheikh Sidi Muxtaar xafidahu llahu wa raahu yàlla na ko yàlla sàmm te wéral ko te yàggal ko fi lool di nuyu suñu jëwriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér di nuyu suñu kilifa sëñ Mbay sunu baay di ko siyaar di ko ndokkeel ci guddi gi di nuyu suñu baay suñu kilifa sëñ Taala di ko siyaar moom it di ko ndokkeel ci guddi gi di nuyu suñu kilifa suñu baay sëñ Mouhamadul Mamoun di ko ndokkeel di ko siyaar ci guddi gi kazalika suñu baay Omar mi nga xam ne nii mi ngi fi woon te yeweeku sànq ñi ngi nuyu tamit mbooleem waa dëkk bi buñ ne waa dëkk bi góor jigéen mag ndaw tàmbalee ko ci Baay Ablaay Fall di ko nuyu di ko ziar di nuyu sëñ Cheikh Fall di ko ziar moom it di nuyu sëñ Bàcc di ko ziar di nuyu sëñ Magay di ko ziar di nuyu sëñ Maguette Guèye mi di ko ziar sëñ Pape sëñ Mor Guèye sëñ Saam mbooleem magi dëkk bi ñu di leen nuyu di leen siyaar di nuyu sëñ Njenne Amar mooy mu bokk ci mag ñi di nuyu sëriñ Soay bu Amar di leen siyaar di nuyu sëñ Moussa Amar di leen siyaar bàyyiwuñu kenn kazalika ci nuyoo bi ñuy nuyu sëñ Ndonga Ngeer ni bu baax moom it ci mag ñi la di ko siyaar di nuyu suñu kilifa suñu jawriñ sëñ Maam Gumba Amar bu sëriñ May Amar di ko siyaar di nuyu sëriñ Maam ma rakkam di ko siyaar ñoom ñëpp taxaw nañ ci bis bi taxaw nañ ci guddi gi gën jaa rafeti taxawin ndax woote nañu tawfeex soññee foofu soññi taalibe yëpp wax leen ni leen bu kenn des na ñëpp gàmmu ji njaarnde ñu ngi leen di nuyu bu baax noo ngi nuyu
xale yi dëkk bi tàmbalee ko ci Amar Gueye bu ñu nee Amar Gueye rek damay yóbbaale tur yi ñi ci des ñëpp rek kon bu ma nee jeunesse bi bu dëkk bi ñëpp ñi ngi leen di nuyu jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ñenn ñi di samay rak ñenn ñi di samay jarbaat ñenn ñi di samay doom ñëpp ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar bàyyiwuñ kenn di siyaar képp koo xam ni ku soqi koo njaarnde nga rek ak foo man di nekk di la ndokkeel ci bisub njaarnde bii tey di nuyu taalibe yépp te sëñ Issa Dieng mii nekk ci bopp bi ñuy nuyu ñëpp di leen siyaar bu ma nee sëñ Issa rek kon na ñëpp xam ni na taalibe yépp xam ni tuddaale naa ñëpp rek bàyyiwuma kenn di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañ ci gàmmo gi ak ñi amoon yéene ñëw te mënuñoo ñëw waa Tawféex waa Gàddiyal waa Yal waa Jajj waa Bari Jàmm waa Sugeer waa Siin ñi ngi ci profito di nuyu sëñ Cheikh Naar di ko siyaar ak sëñ Omar Mar ba jéemul ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Njaarnde ba Xaatar ba Ñandul ba Ngalik ñëpp ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen gërëm tamit ci effort yi ñu def ci guddi gi ñu ngi sant ñëpp guddi gi nag tey dafa spécial parce que am na ñoo xam ne nekkuñu fi sax waaye dafa mel ni ñi ngi teew ku mel ni sëñ Mbay moom sëñ Maam Gumba mu nekk Italie waaye loxoom ñëw na yónnee si na fi ay teraanga yu bari Modou Sare moom bàjjen Nogay ma nga Amérique wante moom it teew na Pape Amar rakkam teew na moom daal ñi nga xam ni ñu ko yëgul xëy na ci ñun la waaye ñu ko yëg ñëpp am nañ volonté ñëw kon dafa mel ni lii comme niñ koy waxee rek ab tàmbali la waaye jort naa ni bu ñu fi yàlla bàyyee ba gàmmu gi dellu siwaat ñu teel koo woote dana yéeme loolu kon nañ koy bàyyi xel nañu bàyyi xel ni gàmmo gi gàmmoog Njaarnde la te dañu fas yéene mu sax ñu di ko gàmmoo at mu nekk insha allahu kon waa Njaarnde ñoom am nañu ndam parce que ñoom ñëpp takku nañu génn jàpp ci liggéey bi teeru gan ñi teral leen toppatoo leen nu bokk fanaan nii ci bâche bi kon ñoom wax dëgg yàlla seen warteef def nañ ko kon yéen gàcce ngaalaama yéen waa Njaarnde waaye nag dafa am lu ma leen bëgg a wax foofu xam ngeen ni suñu borom dafa wax ci alquran ci suratu nisa ginnaaw aoudu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida suñu borom saar wi nga xam ni jigéen ñi la ko tudde daf koo ubbee ni yéen nit ñi la wax de neewul yéen wolof walla yéen pël walla yéen tukulóor walla yéen tubaab walla yéen leneen yéen nit ñi la wax te sëñ Abdou Lahad mi nga xam ni yàlla dafa defoon ci moom ak dégg alxuraan sëñ Abdou Lahad daana firi naasu mu ne naasu ak xawma rekk ñoo am mu ne naasu nag képp koo xam ni say tànk day sëppe ci kaw suuf sa bopp jëm kaw ci naasu nga bokk bu dee xaw mu nag ay màndarga yu wóor moo ciy boole nit kon yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi la yàllay waxal foofu mu ni yéen nit ñi man yàlla maa leen bind te ci benn bakkan laa leen bind mooy ban bakkanu Seydina Aadam xam ngeen ni nit ñi li ñuy bari ci kaw suuf
kenn la bind muy Seydina Adam mu jël faaru Seydina Adam bind ci Seydatuna Hawa ñu nekk ñaar mu jël Hawa may ko Adam ñoom ñaar ñu def li ñuy wax sëy ñu meññ nit ñi ba léegi doomu aadama yi nekk ci kaw suuf nee nañu toll nañ ci juróom-ñaari milliards te ñi nekk ci biir suufa leen ëpp te loolu bokkul ak ñi nga xam ni ñëwaguñ ñi ngi ci ndiggi nit ñi ndiggi góor yi lañ nekk te ñëwaguñ kon xam ngeen ni loolu bari na waaye li ñuy bari nekk juróom-ñaari milliards ci kaw suuf terewul ñaari nit ñoo leen meññ yàlla ni nag man yàlla ci sama xarañ maa leen jël def leen ngeen di ay xeet def leen ngeen di ay waaso ma ñuulal ñii weexal ñii ñii di làkk wolof ñii di làkk pël ñii di làkk tubaab ñii di làkk naar ñii di làkk saraxule ñii bambara ñii leneen kon ci xarañu yàlla ci la def loolu waaye nit ñi benn lañ moo tax Seydina Ali karamallahu wajhahu Seydina Ali wax ni annaasu min jihati al abaai akfaau abuhumu aadamu wal ummu hawaau nee na nit ñi boo leen dee seet ci cosaan ñoom ñëpp benn lañ benn baay lañ am mooy aadama benn ndey lañ am mooy hawa kon lu nuy déggee ci loolu li nuy déggee ci loolu mooy bu nu déggee alxuraan danañ xam ne ñun ñëpp benn lan amul benn différence bu am ci sunu diggante parce que tey buñ doon wàccee tey buñ daje woon ak loo xam ne day rey nit luy faagaagal nit kooku loolu du xool ni kii fii la dëkk wala fee looluy rey nit wala iyaasu billaah kon bu ñëwee day maasale rek di rey bu dajeeg tubaab rey ko bu dajeeg nit ku ñuul rey ko bu dajeeg wolof rey ko bu dajeeg naar rey ko ku mu dajee rey kon nit ci boppam aw xeet la woo xam ne yàllaa ko sàkk kon ñun ñëpp benn la nañ jàpp loolu ci kaw loolu yàlla boolewaat ñu ñun nit ñu ñuul ñu bokk benn peau noire ñun ñu ñuul yàlla dëkkal ñu ci continent Afrique am yeneen ñeenti continent yu ne ci àdduna bi ñeneen ni dëkk fa mais ñun mu boole ñu ci Afrique ci biir Afrique googu yàlla wëlbatiku ñun dëkkaleenu biir Sénégal ci biir Sénégal yàlla tànnaat ñu ñun ñi dëkkale ñu biir région de Thiès bi ci biir loolu yàlla tànnaat ñu ñun boolenu ci benn dëkk bii muy Njaarnde nu bokk fi dëkk loolu jagleeg suñu borom la goo xam ni ba mu koy def booba kenn ci ñun juddoogul ba nu yàlla boole mbokk gi booba kenn juddoogul kon nañu jàpp ni loolu def-defu yàlla la boo xam ni moo ko def da koo soob ca azal seet ña war a ànd mu boole leen foofa kon li ci des rek mooy ñun ñu rafetal sunub ànd lii nag misaal la ci nii nu def nii kon rik nii ñu ànde nañ ko continuer noonu nañu wéyal loolu àndeen wu rafet te suñu boroom nee na su ngeen àndee nekk benn ma wàcce yërmande ci yéen ulama yi dañ ne aljamaatu rahma gaa yi firee ko ni mbooloo yërmande la am benn boroom xam-xam bu wax ni déedéet da ngeen koy firee mbooloo mu bokk bëgg-bëgg lépp lu ñu jéem man ko loolu lay tekki mbooloo mu bokk bëgg-bëgg lépp lu ñu jéem man ko kon dëkk bii lépp luñ fi bëgg rek buñ àndandoo ni yàlla mën naa def nu am ko kon nañ continuer ànd bi nii loolu nag kenn ku nekk dee ci jàppale sa moroom di ko ci soññi bu ko defee ñu continuer ko ñu fexe ba ñëpp amante numéro téléphone ñëpp di wooteente di nemmikonte di seetante ndax loolu mooy devoiru jullit mooy devoiru murit Sëriñ Tuubaa loolu la santaane xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa bi mu indee li ñuy wax murit li mu jëkk a def mooy boole mag ñi ñu nekk benn demoon nañ ba yegg ci foo xam ni sëñ bi dafa mas a jël ay mag boole leen ndab loo xam ni da cee def benn morsob ndawal ci ndab li waaye nag fi ñu ko doon xewloo guddi la te làmp amul foofu
mag ñi tiim ndab li di lekk kenn gisul sa moroom kenn gisul ndab li waaye ku daj morsam ndawal bi rek daal di koy jalax sa moroom daj ko jalax ko moroomam kooku daj ko jalax ko moroomam ñu di ko def ba ndab la jeex morso ba des fa kenn lekku ko ñu jëlaat ndab la yóbbul ko sëñ bu mag bi sëñ Tuubaa xool ko gis morso bi kenn lekku ko mu ne hakaza nii rekk la lii mooy wane ni ñii kenn ku ci nekk ci ñoom li mu bëggal boppam la bëggal mbokkam te loolu mooy ak njullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi kenn ci yéen du gëm lu dul ni dafa bëggal boppam dafa bëggal mbokkam li mu bëggal boppam loolee mooy la Sëriñ Tuubaa doon firi foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu lil muslim kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan nee na jullit ak jullit dañoo mel ni ab tabax dañuy jël ay móol di ko taqale yi tegale waaye benn móol du ni lu tax ngeen teg ma ci suuf jël bi ci des di teg ci sama kaw boo teg rek mu toog foofa nga jël beneen teg ci kawam mu ni ceel ba yëpp jàppaloo mu nekk tabax mais bu benn bañoon rek tabax bi du taxaw kon nit ñi tamit jullit yi noonu la ñu war di àndeen woowu la ñu war di ànd yii nag may wax ni dafay duggaat ci guddi gi parce que dañu nekk ci guddi mawlud te guddi mawlud nabi sallallahu alayhi wa sallam jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ci war di waxtaane pour nit ñi mën ci roy pour que ñu mën a jariñu àddina ak alaxira xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin loolu la ko yàlla wax dama laa yónni pour nga nekk yërmande ci bindeef yi sëñ Tuubaa ni yow yàlla maa ngi lay ñaan yow mi nga xam yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa hadiyan radaa yow yàlla yow mi nga xam ne yoway malikul mulki buur yëpp yaay seen buur te yow ëppante nga ak ñu di la tënk ci lenn naan yow fii ngay yem wala lii mooy saw dig yow yàlla man Serigne Touba maa ngi lay ñaan nga yërëm bindeef yépp loolu daal di duggaat ci rahmatan lil aalamiina jooju kon ci kaw loolu léppam yërmande la moo tax bu ñu toogee di waxtaan dañuy waxante loo xam ne luy jariñante ci suñu biir lay doon te li ci jiitu nag mooy ànd bi ba noppi ndax Sëñ Tuubaa nee na wajaal xuluubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri loolu Sëñ Tuubaa wax nee na suñu xol yi yow yàlla na nga def suñuy xol ñu bëggante bu ñu xëccoo dara bu ñu keñaanante dara bu ñu xuloo bu ñu wanante ginnaaw bu ñu xastente na ñëpp bëggante ñëpp yërëmante ndaw ñi nañu weg mag ñi yërëm ndaw ñi bu ko defee ñëpp àndandoo nekk ci jàmm am na lu sëñ Munir wax léegi ci wàllu julleeg yooyu ni dana jafe jaamu yàlla dugal ñu aljanna loolu question la boo xam ni ulama yu bari dañ koy posé ñu ni ndax jaamu yàlla day dugal nit àjjana wala déet am ulama yu wax ni jaamu yàlla ndigal la lu yàlla joxe kon des koo war a def waaye Serigne Touba position bi Serigne Touba taxawe cim njàngaleem moom daf ni laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni Serigne Touba nee na bu leen def dara ci lu dul ndigal ndax ndigal kat ab sart la pour ñu nangul la say mbir bala ñoo nangu sa jëf da nga cee am ndigal yàlla nag dafa joxe ndigalul jaamu yàlla kon dee sa war a jaamu yàlla waaye nag bu ñu ko defee ba noppi moom yàlla moo xam ndax nangu na ko wala déet ndax day fay wala déet ndax da ciy dugal nit àjjana wala déet waaye wax na nag ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim yàlla nee na yéen ñi ma gëm nga xam da ngeen a gëm yàlla ndax du ngeen ñëw ma won leen benn yoon boo xam ni da ngeen ci mën a jaar def commerce boo xam ni bu ngeen ko defee dana leen musal ci mbugal mu méttee métti mbugal moomu mooy man xam ngeen ni dee ci boppam rek
bu ko nit defee nañ taxaw seetlu foofu tuuti bu nit faatoo liy jëkk a posé problème mooy bàmmeel dañuy jël nit gas ko ba mu xóot ñu suul ko ci biir suuf si loolooy premier problème nit faatoo këram kenn duutu nangu mu fanaan biir këram kenn duutu nangu mu yendu fa ñu jël ko teg ko ci jaat yóbbu ko ba ci armeel yi ñu gasal ko ba mu xóot ñu teg ko ci kuus bi saañ paxam yépp takk loxo yi takk tànk yi parce que yéene dugal ci biir pax mi foofu am na ay mbir yu fay xew nee ñu boroom xam-xam yi nee nañ bu ñu ko dugalee ci biir bàmmeel bi ba suul ko li ñuy wax daxtul xabr mooy tàncu bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni amul benn doomu aadama buy dugg ci suuf te suuf du ko tànc gis nga tànc boobu suuf di tànc doomu aadama bu ñu ko dugalee ci bàmmeel nee ñu dana ko tànc ba meew mam nàmpe woon ci weenu yaayam génn ndax tànc bu metti kon premier problème foofu lay amee ko defee tànc boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daf ci doon musul moom yonent bi daf ci doon musul kon lu doy waar la te ñëpp a ciy jaar saxaaba yi sax dañ ko laaj ni ko ba ci yow mu ni leen ba ci man ñëpp a ciy jaar am na nag ñu ko gën a woyefle selon rek jëf yi ñuy jëf kenn ku nekk li ngay jëf am na ñoo xam ne seen tànc day gaaw xam ne day mel ni melax rek jaar fa jàll waaye ñëpp a ciy jaar xam nga loolu problème la dugg ci bàmmeel bi fekk fa malaayika yooyu Munkar ak Nakiir comme ni ko sëñ Touba di waxee ci biir xasaayidam di wax ni ñoom bu ñuy ñëw di xotti suuf si ñëw dafay mel ni ay yëngu yoo xam ni mooy xotti ni ngay déggee dënnu yi ci asamaan si noonu ngay dégg seen kàddu yi bu ñuy ñëw seen gémmiñ yi dafay tàkk di génne ay ferñeent bu ñuy ñëw seen bët yi da ngay gis mu xong cur mel ni jant bi ni muy mel bu ko defee ñu xar suuf si ñëw fekk nit ki ci biir bàmmeel bi yëkkati ko mu diju ñu laaj ko ni ko man rabbuka kan mooy sa borom bu fekkee ku daan jaamu yàlla la yàlla dana ko defal mu mën a tontu ni leen allahu rabbi man yàlla mooy sama borom mu leen mu ni man nabiyuka kan mooy sa yonent bu ko yàlla defalee fatxu dana ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabii man sayyiduna muhammad mooy sama yonent bu ñu ko demee maa kitaabuka lan mooy sa téere dane alquranul karim mooy sama téere bu ko defee mu jàll test boobu bu fekkee day texe ñu ubbil ko bunt benn fenêtre boo xam ni àjjana lay jóge péex mi commencé di ñëw bu dee kuy dem ca safaan ba foofu lañ koy ubbile bunt boo xam ni ca safaan ba la jóge tàngaay yu commencé ñëw wala iyaasu billah jiit yi di ñëw jaan yi di ñëw jànklaar yi ñëw yépp di ko fekk foofu ci bàmmeel bi yàlla ci yàlla musal bu ko defee nag kon hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alim mbugal mu metti moomu foofu lay tàmbalee waaye yàlla nee na danaa leen tegtal yoon wu ngeen mën a jaar ba mucc ci loolu ñu ne lan mooy lan mu ni da ngeen di gëm yàlla gëm yonent yi ma wàcce yépp bul ni gëm naa Muhammad rek gëw ma Isa bul ni gëw ma Ibrahim waaye maaseel gëm ñëpp Ibrahim Nuh Yunus Yuusa Elias Saalih ñëpp ñaar fukk ak juróom la ñu tudd ci alxuraan gëmal yépp ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett ni ko Serigne Touba nettalee gëmal yépp téeméeri junni lañ ak ñaar fukki junni ak juróom gëmal lépp Serigne Touba nee na amma jamiul anbiyaai wa rasul fa xakkadun min al ulufi yaa rajul lanbiyaa u yeeg mursaloon yépp téeméeri junni lañ ak ñaar fukk ak juróom ñu tànn ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett wa adadu rusuli jiimun summa yaa baadahuma muhmalu siini faiya loolu la Sëñ Tuubaa wax téeméer yi ak fukk ak ñett ñooñu lañ yónni ci biir ñooñu ñu tànnaat ci ñaar fukk ak juróom ñooñu la ñuy wax ulul xasas ñooñu la alxuraan nettali ci biir loolu ñu tànnaat ci juróom ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy kilifa yi gën a mag nag mooy juróom yi nga xam ne ñoom buñ doon wax daal dañ naan ñooy kilifa yu mag yi bu ko defee nag ñëpp ngay maasale gëm alxuraan nee nag boo gëmee ñooñu ba pare gëm malaaka yi gëm yëpp ba noppi nag watu ngeen di jihaad nag fi sabilillahi
di jihaad ci yoonu yàlla ci seeni alal bi amwaalikum wa anfusikum seeni alal ak seeni bakkan ngeen di ci jihaad ci yoonu yàlla nee na loolu mooy li leen di musal ci mbugal mu metti moomu kon loolu moom aw yoon la woo xam ni ñi ci jaare mën nañoo mucc ci mbugal moomu weneen yoon wi ñi ci jaare mën nañoo mucc waaye nag yàlla waxul ni kii moo cee mucc wala kee moo cee mucc waaye ala kulli xaalin li am solo rek mooy jëfe ndigal te ndigal li mooy jaamu yàlla kon nañuy jaamu yàlla te di ko teg ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna si yonent bi tamit ñun xëy na xamuñu ko waaye Seyxal Xadim xam na ko Sëriñ Tuubaa xam na ko te daf ñu bindal téere yi ñu war a jàng pour jaamu gu tegu ci sunna kon nañu fas yéene xam loolu toppe ko noonu di ko defe noonu ko sëriñ bi diglee Sëriñ Tuubaa mooy yoon wi Sëriñ Tuubaa moo nu jàngal ni nuy toppe sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla boo ko jaamoo geneen jaamu gu bokkul ak sunna du ko nangu Sëriñ Tuubaa nag rëdd na yoonu sunna kon nañ topp ci yoonu Sëriñ Tuubaa di ko jaamoo noonu Sëriñ Tuubaa nag jëmm la joo xam ni yàlla baaxe na nu rawatina nag nun waa njaar ndég yi ba mu teg tànkam bu sell ba ci suuf si fépp fu mu teg tànkam rek xam ngeen ni texe ñeel na foofu suuf yi ci seen bopp ëllëg déglu leen bu baax li may wax nii suuf yi ci seen bopp ëllëg dañuy damoonte di tiitaroonte suuf si Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam day tiitaru ci kaw suuf yi nga xam ne ni tegu fa woon tànkam kon dëkk bii bokk na ci dëkk yi nga xam ni moom dana tiitaroo yeneen dëkk yi ci des ndax Sëriñ Tuubaa daf fee ñëw fekk bi mu fiy ñëw Mor Gumba Binta mi ngi fi woon Seydil Xaaji Malick fekk fi Mor Gumba Binta def fi ak moom juróom-ñaari at Sëriñ Tuubaa ñëw fi fekk si fi Mor Gumba Binta xam ngeen ni am na ci mawaahibu wenn bayt wu Sëriñ Tuubaa di wax ni moom lu jiitu muy woote yoon wi dafa wër gaa yu baax yi yépp dajale lu baax li lépp fépp fu nit ku baax nekk ci réew mi ak li wër réew mi Sëriñ Tuubaa dem na fa nemmiku kooka ci wër boobu mu doon wër nag di nemmiku ñu baax ñi ci la ñëwee Njaarnde seet si Mor Gumba Binta parce que Mor Gumba Binta ci awliyaul kumal yi la bokkoon moom bu ñu nee Mor mooy ab sëriñ boo xam ni dañ ni kaang la fóore la mu boole nekk kaang fóore tafsir boole yépp ñu ni kooku Mor la loolu taxoon ñu ni Mor Gumba Binta Sëriñ Tuubaa nag xamoon na li nekk ci moom ñëwoon na seet si ko fii ba mu ñëwee di ko fi seet si fekk fi Seydil Xaaji Malick muy mbokkam di ab xaritam di soppeem ñoom ñu bokk fi julli juróomi waxtu li tax ñenn ñi naan ñeenti waxtu la mooy dañu bokk julli ñeenti waxtu fii ci bérébu jullikaay bii ñu defar nii waxtu wa ca des ba ñu koy julli ñu ngi ko jullee bayti te loola ci suuf si Njaarnde la ba tey kon julli na fi juróomi waxtu kon Sëriñ Tuubaa Cheikh Mor Gumba Binta la fekk si woon fii ci dëkk bu tedd bii kon loolu waa Njaarnde war nañ cee sant war nañ cee bég te fépp fu Sëriñ Tuubaa jaar nag fu mu teg tànkam Baay Mbay mii ma sonn na koo laaj sëñ Misbaa ni ko lu tax nga ni jullikaayu Sëñ Tuubaa lu tax nga wax loolu sëñ Misbaa ni ko waaw Sëñ Tuubaa daf fee dëkkul woon moo tax daf fee julli rek dem kon ab jullikaayam la ñuy wax bu fi dëkkoon dañ naan jàkkay Sëñ Tuubaa waaye nag daf fee julli rek jàll moo tax ñu tabax ko ni jullikaayub Sëriñ Tuubaa ngi nii daal di ko ni Sëñ Tuubaa nag fépp fu mu jaar daf dul yam ak fu mu jaarul firnde ja mooy fële ca Touba Bogo am na fa benn forage bu fa nekk forage boobee sëñ Fàllu mas naa laaj ni waaw lii lu mu doon waay lii ni léegi lu mu doon waay ñu ne ko ab forage la mu ni waaw loolu lu mu doon waay ñu ne ko day génne ndox mu ni ndax xam ngeen lu ko fi def waay ñu ne ko ah lii de xanaa ñu ko fay def ngir ndox mu ni déedéet waay dafa am guy gu fi nekkoon goo xam ne sëriñ bi daf fi daan tàggoog nit ñi ba guy ga daanoo foofee
te sëñ Touba fépp fu mu mas a jaar rek dana am màndarga loola tax ñu samp fa lii muy màndarga mi kon sëñ Touba fépp fu mu jaar dafay bàyyi màndarga ba ilaa yawmi diin kon nañ bàyyi xel ni béréb bu jullikaayu sëriñ Touba bii defar nañ ko de waaye ab tàmbali la woon fas nañ ko yéenee taaral ba àdduna bépp xam ni sëriñ Touba julli woon na fii fas nañu yéene tamit toppatoo loolu ba ni àdduna bépp di màggale béréb yi nga xam ni fii la sëriñ Touba jaaroon xam nga dañuy màggal ñaari rakkaay ca Ndar ñaari rakkaay géej gi dañ koy màggal waaw lan moo tax nag julli gim julli Njaarnde màggaluñu ko maanaam loolu war nañ koo seet te waa Njaarnde kenn waru leen cee jiitu kon loolu nañ ko bàyyi xel yooyu yëpp ay projet la yu nekk ci suñu kanam yoo xam ne war nañ ko réaliser kon nañu jàpp ni ci ndoorteel liggéey lan nekk nu fas yéene liggéey fii ci dëkk bi jullikaayu Sëñ Tuubaa bi nag dafay projet bi nga xam ni moo jiitu ndax bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa rek loolu moom moo jëkk lépp bu ko defee loolu moom bu ñu ko songee ba daaneel ko am nañ fi yeneen projet yu bari yuñ fi war a def yoo xam ni incha allahu mi ngi ci yoon wi na ko ñëpp bàyyi xel na ñëpp bàyyi xel loolu gàmmo gi moom wax nañ ko ba noppi fas nañ yéene mu continuer sax waaye dafay am yeneen yoo xam ni dafay war a ñëw ndax dëkk bi dafa war di dund jamono ju nekk beneen bi ci toppaat mooy ku ni Njaarnde xam nga ne li taxoon ñu sanc ko mooy jàng jaamu yàlla liggéey Amar Gueye mii li muy nekk xale wax na ko fii nee na sëñ Misbaa ci liggéey rek lañ ko xamoon ak jaamu yàlla kon tànk yooyee la jaaroon kon liggéey waa dëkk bi ci liggéey lañ leen xam kon comme loolu rek lañ sance woon dëkk bi mooy jàng ak jaamu yàlla ak liggéey ñi ngi ci liggéey bi ñi ngi ci jaamu yàlla gi waaye nag dañ ne al madaarisu xabla al masaajid bala ñuy tabax jàkka nañu tabax daara ba noppi daara yi tout tànk yi nañ leen jàngal parce que kët ëllëg ñoom ñoo fi war a nekk kan moo leen wax ni ëllëg doomi ndonga mais du nekk ilimaani jàkka ji kan moo wax ni ëllëg doomi Amar Gueye du ñëw nekk ilimaani jumaa fii ci Njaarnde waaye loola nag day fekk ñu jàngal leen xale yi nañ leen jàngal ñu xam li ñu war a xam sëñ Mama Amar mais dafa am suñu benn mbokk boo xam ne mu nga fële Touba mi ngi dëkk Kër Magumba gi Ngeer la sant mbokkum ndonga mii la ñu jox ko sëñ Mama xale bi ñu jox ko sëñ Mama yóbbu ko daara sëñ Sooy bu mu jàng ba bind kaamil bi mu bindee kaamil mu ñëw ñu toog di waxtaan sëñ Mama ni ma sëñ Mama ma ni ko Amar mu ni ma gis nga kii ma ne ko waaw mu ni sama taalibe bàyyi ma ko jox Ngeer la sant waaye bind na kaamil te man sama doom yii mokkaluñu alxuraan bu julli jotee ku war a jiite ma ne ko ah sëñ bi xanaa nga wax mu ni ma moom mii mooy jiite loolu nag buñ ko xamee nañ jàngal xale yi gis nga daara ji dañ ko fi def ngir Njaarnde xale yépp nañ leen jël dugal leen ci daara ji ñu jàng alxuraan wattu alxuraan ëllëg ñu mën a représenté Njaarnde gis ngeen jawaa'isul quraan yi ñuy def fi mu ni ñi ngi def ay compétition alxuraan fu ne dégg ngeen xale yi ci gañe woon ay sénégalais benn xale bu góor ak xale bu jigéen gañe Malaisie ñi ngi koy def Pakistan ñi ngi koy def Saudi ñi ngi koy def Égypte fépp lañ koy def xale yi nañ leen dugal ñu jàng alxuraan jàng xam-xam parce que nit ñi ci loolu rek la ñuy wutee hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun ñi xam ak ñi xamul mënuñoo yem faw ñu jàngal xale yi te àq la joo xam ne dañ leen koo ameel de te alxuraan nee na xu anfusakum wa ahlikum naaran na ngeen wattandikul seen bopp ak seeni ñoñ safara na ngeen fexe ba moytandikul leen sawara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la te sàmm bu nekk ëllëg danañ ko laaj lam doon sàmm nu mu ko sàmmee ëllëg doom dana taxawal bàyyi ni ko bàyyi lu tax jàngaloo ma woon ba may xale gis nga bu boobaa
yawma yafirrul mar'u jooju alxuraan di wax bis boobu nga xam ne nii nit day daw bu gisee yaayam daw bu gisee baayam daw baay sax gis doom di daw looloo koy waral parce que sa doom da lay téye ni la lu tax jàngaloo ma woon doo xam loo koy tontu ñu ne la léegi kon li ñuy def mooy da nga koy fay mu nekk problème buy posé foofu kon nañ jàngal xale yi góorgóorlu ci bu baax a baax a baax yar leen yar bu baax dëkk bi kët ay tànneef fa fi nekk kon nañ fexe ba xale yi tamit ñu former leen ci loolu ba ñëpp nekk ay tànneef noo ngi delluwaat di sant jigéen ñi dëkk bi ñu jiital leen ci cant gi. ba tey rek ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak ci yitte ji ak ci njàmbaar gi di sant jigéen ñi jógee Touba di sant jigéen ñi jógee Bayax ak fépp ñu jógee Tawfeex ñu jógee yàlla kenn mënu leen ba léegi ñu ngi kër yi ba dañuy liggéey ba sonn ñu ngi sant daal jigéen ñépp bàyyiwuñu kenn ñu jógee Gàdd ñu jógee Tawfeex ñu jógee Siin ñëpp rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di leen xamal ne nag képp koo xam ni sonn nga ci guddi gii sa bopp nga ko defal ku ci def saw ñaq sa bopp nga ko defal ndax li ci Sëñ Tuubaa wax nag bari na lool fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi nee na guddi gii ku ko màggal rek ëllëg kenn du la xisaab bu ñuy régler jaam ñi yow da ngay jékki-jékki rek naa waaw kañ la régler bi kañ la woon fekk yow jàll nga bu yàgg Sëñ Tuubaa ko wax de nee na mawliduhu mubaaraku muazzamun muxtaram guddi gi dafa barkeel dañ koo màggal dañ koo ormal kon màggal ko daf noo war ñun dañ koo war a def daal di ni képp ku fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami képp koo xam ni guddi gii dépensé nga ci sa alal te yàqu du ak yàq nga xam ne da nga koo dépensé ngir yàlla ak yonent bi képp nee na doonte lee lu tolloog benn dërëm la lu ñuy xayma ci benn dërëm la dana mel ni yow bokkoon nga sax ci ña doon xare yu jëkk ya ñi nga xam ne ñoom ay shuhadaa u lañ bañ fa daanoo yow dana mel ni bokkoon nga ci ñooña li ci Sëñ Tuubaa wax dafa bari taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati màggal guddi gi te teg ko ci sunna moo ñuy wommat ba tàbbal ñu àjjana ba pare teg ci ni bihis biyaadul minnati may yi tamit ci lay dolli ko li muxlisin muazimi su fekkee sellal nga ko nag te màggal yonent bi say may day dolleeku gis nga li ñuy jàng fii ci guddi gi Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen ko jëlee tifli ko ci ndox moomu xos lay doon boo yoreem njaay boo ko ca defee njaay ma day gaaw a jar boo ko defee ci tool ba day naat boo ko defee ci sa jur day sekki moom daal kenn xamul li ci nekk lépp ci ay ngëneel kon guddi gi moom wax dëgg yàlla ngëneeli kese la xam naa damaa jógul nag sax pour waxtaan ci parce que xam naa guddi na te kilifa yi bëgg nañoo yeweeku moo tax dama xaw a gàttal nii rek ndax ñi war a sikkar tamit xam naa ñi ngi taxaw te sikkar si war naa tàkkar naa si fii ci guddi gi baatu laa ilaha illallah waaye it boobu na ngeen ko sàmm laa ilaha illallah Sëñ Tuubaa bi mu demee Gabon biñ ko exilé mu génn bay ñëw dafa am ku ko laaj ni ko ginnaaw da ngay dem te man jàppoon naa ne yow fii ngay des te yaa ngi dem te man mënumaa dem damaa bëgg nga bindal ma nag loo xam ne dinaa ci mën a jàpp bu ma la gisatul Sëñ Tuubaa bindal ko laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi moom la sëñ Musaa Ka way daal di ni mu ni ko laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul ilahu mooy ngeen ji lépp luy bawoo ciw làmmiñ saxoo ko jàpp say cër ak sa gémmiñ juróomi way yii la ko sëñ bi xamal ko maanaaye ba faf ko dànk Sëñ Tuubaa ni ko laa ilaha illallah muhammadun rasulullah lépp lu nit di wax rek looloo ci gën te loolu mooy caabi àjjana jërë ngeen jëf maa ngi dellu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ndokkeel ñëpp nag ci bis bi di balu àq ñëpp nag di ñaan yàlla tamit mu yàggal fi ñëpp ñaan yàlla mu defal ñu fanu gudd wér gi yaram sutura defal ñu texeeg àddina ak alaaxira defal ñu jàmmi àddina ak alaaxira yàlla sàmm ñëpp bàyyi fi ñëpp ba déwén ak jàmm kon na ci ñëpp góorgóorlu
jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci yàlla def nu nuy mutaaliqiina bi seexil xadim yi nun nu aju ci seexul xadim defal ko mboolem murit yi ci barke guddi gi. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaas sadaqa allahu alazim allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa sallama tasliman ya rabbana innal wara tadarra'u liyawliyaka man liyashfa'u ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana wajjih lana lutfan wa amnan ya ahad ya man taala lam yakun kufaat alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi wa shukruhu alhamdulilahi ala kulli haal alhamdulilahi ala inqidaai xidmati xadimi rasulillahi wa qubulihi ka sa'i kulli haadin arsalahu llah allahumma salli ala sayyidina muhammadin